dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. bismillahi rahmaani rahim jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou waaw mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaar waa adduna bi waa biir réew mi ak waa bitim réew siyaareem mbokki internet yëpp waaw tey jii ñu ñëw ak yéen ci émission bi ñuy wax cant bi dalal ci ku ñuy wax Serigne Sidi Mokhtar Diagne am na li tax ñu dalal ko mooy dañoo am ab siyaar bu rëy ñu koy wax siyaar général bu Serigne Sidi di def ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la ko Serigne bi booleel muy waa Guinée Bissau waa Gambie waa biir réew mi Sénégal fépp foo xam ni ab gox nga fa Sidi mii ñu toogal am na fa jëwriñ boo xam ne daa ànd ak moom ci liggéeyu Serigne Touba bi tey nag ñu dalal ko di waxtaan ak moom siyaar bi nga xam ne moom la dëgmal muy la 14 bii di ñëw di siyaar bu rëy mu ciy woo waa adduna bi yëpp Sidi nag tey dañu lay laaj ana lan moo waral siyaar bi ak mbokki taalibe yi nan nga bëgg a ànd ak ñoom ci bis boobee ñu dëgmal bisimilah. waaw jërëjëf Cheikh Mouhamed Samb ñu ngi lay nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki internet yëpp rawatina mbokki Fàttali suñu ci Medina TV waaye di leen nuyu te di leen ndokkeel te di la taragal bu baax ci laaj yu am solo yi ak taxawaay bi. Mouhamed bis bi du leen lu bisu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax la in sakartum la azidannakum ku sant ngir ma sante rek dinaa leen dolli xam nga ne yoonu murit ak cant daf cee fekk baax wax nga ko ci say biir wax moo ne cantaakun saxal ne dem ci Cheikh Béthio yàlla yokk leeram tax kon mu mel ni bis bi nga xam ne moom lañ woote mooy la Cheikh Béthio woote loolu Serigne Saliou di ko roy ci moom képp ku woote siyaar général yaakaar naa nag Serigne bi ci moom nga koy roye nag képp ku ji lu baax mu sax ba am ay meññet faw du ñàkk lu ca juddoo mooy gis nit def lu baax nga roy ko te nit nag buñ lay tudd comme buñ koy tudd yaa tax buñ tee ba tuddatuñ ko boo buñ lay wax murit soo li nga nekk ci moom a tax waaye boo jógee ci moom kenn tuddul murit kon Serigne Touba tax ñu wax ay murit ginnaaw lu jiitu Serigne Touba murit ñëwoon na fi waaye murit buñ pratiqué jëfe ko dëgg ñoo xam di ba tax ñu xam murit mooy Serigne Touba radiyallahu anhu kon bis bi bisu sant Serigne Mamor Diarra borom Samb Serigne Mamor Diarra borom Samb boobu tuddee ñëpp xam nañ ko ndax mooy ci bopp Serigne Touba ndey ak baay mooy ki Serigne Touba daan diglu ci léppam Serigne Mor Diarra Serigne Touba daan wax naan Serigne Mor Diarra yow day da nga xam ne lépp lu yàlla bind man la yàlla bind waaye man mi day lépp lu yàlla bind yow rek laa ci diglu yow Serigne Mor Diarra loolu kon cërub yàlla la boo xam ne digganteem ak Serigne Mor Diarra la woon amoon mbégte ci moom bëggoon ko lool daan wax naan képp ku ko siyaare te siyaare woo Serigne Mor Diarra rek siyaar boobu lépp dama day des jëmm jooju Serigne Mor Diarra barabam moo fa demoon tey Serigne Fallou ci ak dundam altine bu jot dafa daan dem di fa ñaan boroomam subhanahu wa taala ndax bari na aajo ji nit yor di wër ku nekk bu dugg mënut a fexe ba aajo ji lijjanti ko ñu demee ci Serigne Mor Diarra la lijjanti am na ku ñuy wax Serigne Mor Mbaye Cissé sa njaari doomu Serigne Mor Mbaye Cissé yàlla daf ko nattoon maam aajo di ko jaaxal fu nekk dugg na fa nee na ngir faj la aajo ji mënut a fexe ba mu sotti waaye keroog bi mu àndee ak ay dongaam dem ci barabu Serigne Mor Diarra jàng foofu kaamil ñaan ko fa keroog moom xëy la yàlla faj aajo yaakaar naa Serigne Mor Diarra du ko ne kenn daan wax naan Serigne Touba daan wax naan bi mu bindee mi la lu baaxil xadim Serigne Touba di ko bindi fendeegul xaside gi fendeegul ñu ngi sama ginnaaw Serigne Mor Diarra ñëw taxaw di tari xaside gi mag ñi ñëw dégg Serigne Mor Diarra di ko tari mag ñi yéemu lool di ko waxantoo ci ëtt bi ba wax ji yegg Serigne Touba Serigne Touba ne leen jëmm jooju ngeen ni wax xaside gi ma bind ma koy tari da ngeen war a xam ne du ñu ñaar kenn la daan leen cee tegal ne leen ñaari ndaw mën nañu ne ci àdduna ndax ñëpp mën nañoo wax
ñun mu ne déedéet ñooy kenn wax maay moom mooy man xam ne kon tënk rek loolu taxu ñoo jóg dëgg la waaye ki ñuy sant lañ doon wane dayo bi jëmmam mooy kan Ibrahima Masina am na ku benn xam-xam benn waay boo xam ne man mënees na ko tuddee borom xam-xam mënees na ko tuddee koo xam ne day gëstu borom xam-xam ndax li ñuy dund dëgg la am déet foofu rek la ñuy daaneele Ibrahima Masina benn bis dafa jóg di wër kër borom xam-xam yi di xool seen digg ak seen borom kër kum dem fanaan fa rek bu xëyee day dem kër kum dem fanaan fa rek bu xëyee day dem waaye keroog bi mu agsee kër Sëñ Mor Jaara dalal ko ñetti fan la fa def ñu ko defee ñetti fan di dem bëgg a dem tàggu Sëñ Mor Jaara ne ko ñaanal ma dem Sëñ Mor Jaara yëkkati ñetti téeméer dërëm ngordu boo koy ci kon tey xaalis bi jeex la bari la di ko jox suñu information ñu ne ko déedéet duma ko laal mu ne ko ñetti fan ñetti téeméeri raak ñetti kaamil alxuraan duma laal sa addi ñaanal ma ko bindal ma téere ma dem kooku mooy Sëñ Mor Jaara yabitu salli suñuy surtout saay man wama juuduwoo ilaaka am taari waaji da daan yendoo liggéey yendoo woor fanaane julli ak a jàng alxuraan ak ñoño foofu rek lañ ci yem cant gi nag mooy sant Sëriñ Mor Jaara ndax ñu ngi ci weeram màggaluk Sëñ Mor Jaara la fees la bii di ñëw cant gi ñuy sant Sëñ Mor Jaara la 14 la kon ñaari fan la ñuy teg dem ñu màggali wax nga dëgg kon li waral cant gi mooy dañ koo dàq ci weeram te nag nit mën nga koo sant fu nekk mu neex waaye sant ko ci biir bokkam day gën a neex dëgg la yaa ngi dégg sakkarta ni inda jamihi jundika yaa xayra jaarin xan na rastu indaka Sëñ Tuubaa moo ne yow suñu borom yaa bàyyi ba sa kuréel bi toog nga yëkkati ma sant ma ci seen kanam sant googu moo gën a neex dëgg la moo waral bis bi nag ñuy sant Sëñ Mor Jaara delloo njukkal Cheikh Jili Abdou Khadir ñi nga xam ne mooy suñu buntu ci Cheikh Mor Jaara borom sax mu def na noo xam ne nag jox ñu ndigal ci ay taalibe yàgg dikk bëgg ànd ak ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa ñu lànk waaye nag Olof Njaay day wax ne lépp lu taa xam rek daa yàggut dëgg la keroog bi nga xam ne jot naa ndigal ci bépp taalibe bu jógati bu mu agseeti ci man bu ñëwee ci yow jox la njébbalam na nga ko jël ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa rek a tax mu lay muy jaay jébbalu ci yow nag doo ci dara ñun dañoo am kaaraange te suñu kaaraange wér nañu te dugg na suñu biir kaaraange ba pare kàddu googu doy na sëkk kon nag cant gi du puukare waaw maa bi nihmati rabbika fa haddis xéewal la yu nu yàlla defal faaw ñu koy yëkkati di ko biral ñu xam ne xéewal yooyu am na dëgg la waaye nag xéewal yi ki ñu ko defal ginnaaw yàlla ak yonent bi mooy Sëñ Tuubaa ak Sëñ Mor Jaara ndeysaan nga dëgg ndax sama sëriñ boo demoon tey di jébbalu ci moom moom laa gis ci sëriñ boo xam ne boo demoon tey di jaayante ci moom du la woo ci boppam man de ci moom laa ko gisee boo demoon tey ne ko aslam si na jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira ñu nañuy wax jébbal waaye aju la ak wéeru danaa la jël naa sa njébbal ak sama njébbal jébbal ko Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa rek ka def sëriñ dëgg la ay taalibe kon xam nga kooku responsable am dox na sa diggante ak ma waaye am nga responsable sa diggante ak Sëñ Tuubaa ndax xamal na la ki tax ñuy jébbalu mooy Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa rek ka def sëriñ kese léegi nag jëwriñ loolu rek moo tax ñu jóg ñu feddali suñu cofeel ci Cheikh Mor Jaara waaye delloo njukkal suñu sëriñ ndax suñu sëriñ moo ak xasaay mos koo teg ndax waxtu nekk ñi ngi ànd ak moom di liggéey Sëñ Tuubaa te loolu la ñuy yare te saa yu ñu wooyee dañu laaj addiya jëm ñu laaj ci Sëñ Tuubaa la koy dugal waaw loolu dal na kon nag ñun nag ñu fas yéenee doxe noonu kon bis bi xanaa ñu lim jëwriñ yi ki ci jiitu mooy Sëriñ Bàcc Masamba ca Gàmbi Sëriñ Bàcc Masamba waaw moo nekk Gàmbi waaw Masamba ca Gàmbi Masamba Caam di jàmbaar ndeysaan Sëriñ Masamba di jàmbaar bëgg ma lool ak njabootam ànd ak ñoom ñëpp ànd ak man ci liggéey Sëñ Tuubaa man damay wut si wax sax naan diw daa jébbalu ci man dëgg la ndax damay jàpp ñu ñëpp ay taalibe lañ te noonu la demee dëgg la jóge ca dem ci Sëriñ Ibrahima Kane mu bàyyi léppam affiche boo gis ci bis bi rek moo ko def ndeysaan ak kooku jàmbaar nga xam ne fere na ci affiche yi boo xoolee buñ ko doon calculer ci xaalis mënu ma la ko wax dëgg la mu nekk jàmbaar ci liggéey bi loolu waaye dañuy doog a door kon ngërëm day teel ndax ngërëm du caaxaan
te képp koo gërëm bu génnee bundi këram war naa xam ne gërëm nga ko. dëgg la kon nag ngërëm teel na dañoo takkoogul tàmbalee àndagul di liggéey. ak sama benn taalibe bu ñuy wax Ousseynou Cissé fii ci Grand Yoff. moom itam ci jëwriñ ñi la bokk ànd ci liggéey bi. ak ku ñuy wax Serigne Fallou Sarr. jëwriñ la bokk jëwriñ la bokk di jàmbaar lool. yàgg wax ne bu dee Serigne ci man la ko xam. dëgg la. yaa ngi dégg. ànd ak man ak ñeneen ñeenti ñooñu rek lay tënk lim leen. ak biir réew mi ak bitim réew. ak ay soxna yoo xam ne ñu ngi bitim réew am ay positif lool ñu wax soxna Awa Diop bëggul sax ku tudd turam. te li muy def ci ay tiraanga ak tedd nga kenn mënu laa wax nu mu toll. dëgg la ndeysaan jàmbaar la. ak ñeneen ñoo xam ne mënuma la ko wax ak samay bokk. ndax nag lépp loo dugg. te gerte sa gisoo say bokk rek xamal ne. war ngaa tiit dëgg la dëgg la. wàcc nga say bokk ndax wal xaq xaqa wal xalilu sidqa andaru kulli xalilin xaqa kon lépp looy dugg rek lu mbokk jafe-jafe sëriñ jafe-jafe fexeel ba ànd ci ak say mbokk man nag samay mbokk wuy na mi ndax lu ma dugg rek ña nga ca biir yàgg na kon gis nga annonce bi boo ko defee sax képp ku aju ci xulle ak képp ku aju ci jaañ ñu ngi lay jiital ci woote bi xarit yeeg anandoo yeeg mbokk tali du woo parcelle unité 3 taalibe yi fi nekk yëpp ñu ngi leen di woo di woote adduna warngal këpp ndax dëgg yàlla man sëñ Sidi ñëpp koy safoo bilaay dëgg la ndeysaan wallaay sëñ Sidi ñëpp koy safoo man dina jàpp ma ne adduna am naa fi noonu dëgg la jaañ da ngaa baax waaw ndax ñëpp koy safoo da ngaa baax keroog rek yaa ngi koy wax sax baax a tax nga koy wax yow mi itam di la woo ndax ba ñuy ànd du dara déedéet loolu yàgg na booba yaakaar naa ne mën naa nekk ci casque chargé di xëy muy metti lool dara neexut dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. waaye neex gi nag da ko gaa yi yóbbu ak ma ko yóbbu jëwriñ bokkuñu. dëgg la man neex gi maa ngi ko yóbbu ci dundu yàlla. man neex gi foofu laa ko yóbbu. dëgg la foofu waaye comme da ko gaa yi yóbbu nii. def ko ci alal yeeg étage yi déedéet. alaa bi sikrillahi tatma'innul qulub. ci laa ko yóbbu xol yaa ngi dale ci tudd yàlla. te moo ñu génn ci stress yi nekk génn ci lu bare bale ci lu ñu nekk. bis ba nag samedi la. bëgg na jëwriñ bu ñu xëyee. ñu ànd ak kuréel yi jàng xasaayit ci kër gi. bu demee ba 11h. bëgg nañoo taal oto bi jël ay quelques jàngkati xasaayit ak yenn ci murid yi ñu am jot ànd ak ñoom ci barabu Sëñ Mor Jaara. buñ fa àggee bëgg nañ fa yëkkati ay xasaayit. dinaa tegtale barab ba nga xëy ne ku fa sukk ñaan suñ borom may la ngay sàkku ak anam bañ koy ñaane ak la tax ngay ñaan ak boo dugg ci barab ba la nga war a wax. ak fa nga war a njëkkee fa nga war a mujj ak fa nga war a ñaane ndax yiw la dëgg la te yiw moom bunt bu ubbeeku la kenn du ko tëj dëgg la buñ demee ñaan foofu nag deesiwaat ci kër gi buñ deesee ci kër gi nag jëwriñ dañuy dagg xaar añ bi bu añ bi ñëwee ñu añ ba suur naan mu sedd comme ni ko murid yi def 15h30 départ wuti kër Cheikh bii Abdou Khadre waxtaan wi nag foofa la foofu la ñuy defee lépp cérémonie bi waaw cérémonie bi foofa la bu nu àggee ba sëñ bi jëlañu takkusaan ba sëlmal waxtaan wi tàmbali dëgg la loolu daal lañ xalaat ak mu jëwriñ ci bis bi waaw loolu day saa yi am na solo lool sëñ Sidi li nga wax léegi rek laay dellu si mooy ndigal caabi la su ëppee du ubbi su manqué du ubbi te boo jaawalee caabi ji da ngay yàq séddóor bi ndigal nga jot ci woote kon yow faaw nga woote te ki la jox ndigalul woote kooku sët la ci Serigne Touba di sëñ Mamor Diarra te wax nga ko léegi Serigne Touba ak sëñ Mamor Diarra lenn lañ duñ ñaar kon yow tëboo tëb rek woote comme ni ko gars yi di defee da ngaa jot ndigalul woote kon mbokki taalibe yi nga xam ne Serigne Sidi lim na leen fi muy ay jëwriñam ñu ngi leen di woowaat ci bis bi te ku ne xam na ni wax dëgg yàlla ab taalibe mooy sagub sëriñam waaw dooley jën ndox waaw bu leen Serigne Sidi woowee war ngeen a xam ni am na lu leen war ci yëf yi ndax kat deesul seetaan sëriñ bi waaw rek mu jiite yëf yi ñun ñi nga xam ne ñun ñooy taalibe yi ñun ñoo war a ànd ak moom
teelu ko yëf yi ba mu woyof lool te li mu ci bëgg suñu borom defal ko ci kon ba tax na samedi bii di ñëw la 14 ñu ngi woo ñëpp Touba waa Gambie waa Guinée Bissau waa Casamance waa biir réew mi ak bitim réew mboolem ku mu fi tudd ak ñi nga xam ne tudd leen ndax jëwriñ doo gis rek dafa bot mbooloo ci ginnaawam waaw mënul tudd ñëpp faaw ñu tudd jëwriñ yi ak mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw bàyyiwuñu kenn ba tax na siyaar boobu ku ko tardé lu rëy koo tardé lu ama am solo wax na ko léegi barab boobu ñu njëkkee aajo juwaay am boo ko fa ñaanee suñu borom defal na ko kon sëñ Sidi waaw dañuy santaat ci dalal gii ñu la dalal ak lii ngay waajal nga xam ni moom ku ñu fa dëgg rek nanu ne marsa jëwriñ waaw duñu seetaat duñu fàtte waaw soxna Jaara Mbàkke waaw soxna Jaara wax nga dëgg Maam Mor Jaara la mooy suñu soxna ni ca kër ga ndeysaan ak sama jarbaat soxna Ndey Faatu Gay dañoo am taxawaay bu am solo ci liggéey bi ca Touba dëgg la ñoom ay jàmbaar lañ ay jàmbaar lañ kon danaa leen tudd dëgg la ndax ñu ngi ciy dox ba liggéey bi tàmbalee ba léegi nan la wuñ ndeysaan ñu ngi dox ñoom moom mooy sama jëwriñ ju jigéen ca foofa ànd ak soxna Jaara ndeysaan kon lépp lu ñu jëf rek ci ndigal foofa rek ñoom maa leen ko jëfloo ndax sonn ñu tàyyiwuñu dëgg la su ma leen fu liggéey bi toll rek ñu ne ma ñu ngi maa la ko wax kon nag jëwriñ ñooñu cant gi moom mënta ñàkk ñu tudd leen wax nga dëgg yàlla leen suñu doom defal jàmm waaw kon seen Sidi dañ day bàyyi nga daal di tàggatoo comme ni ñu ko waxee léegi rek ku ñuy siyaare ji Serigne Djily Abdou Khadr mu sëñ Mame Mor Diarra kooku nga xam ne ku ko siyaaree jële ci ndimbalu Serigne Touba ak tawféex kon dañu lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak mbooloo mi ñu jox dig daje ba beneen waaw jëwriñ jërëjëf sant nañ baax ñu sant mbokki internet yëpp fàttali suñu Diine TV xam ne lépp bëgg lu ñoŋ rek bëgg lu baax rek lañu jublu te yéene nit ñi aw yiw ndax yërmande yàlla fu mu nekk bu ko nit tàngam la dëgg la njariñ bari na lool yaatu na lool ku ne fa nga mën a jariñoo bari na kon nag nañu jéem a ànd jariñu te liggéeyal Sëñ Tuubaa Sëñ Mor Diarra liggéeyal Sëñ Mor Diarra daa dal xel dëgg la ndax Sëñ Tuubaa daf ne woon Sëñ Mor Diarra damaa ko war a liggéeyal te aw ma jot gu ma ko liggéeyale waaye yabal maam Seeraami Fall ne ko del liggéey di ko xaaj di jël di yóbbu ko Sëñ Mor Diarra ndax maa ko war a liggéeyal daana Sëñ Mor Diarra day képp ku ko liggéeyal warloo nga ñeenti fay yàlla dana la fay yonent bi dana la fay man Sëñ Tuubaa dinaa la fay Sëñ Mor Diarra am na fay dana la fay est-ce que kon du ma yem ci liggéeyal Sëñ Mor Diarra rek kese loolu day Sëñ Mor Diarra Sëñ Tuubaa looluy lépp waaw looluy lépp bu liggéey Sëñ Mor Diarra am ñeenti fay kon nag ñeenti fay yooyee nag laa soxla moo tax ma tënku ci Sëñ Mor Diarra rek sax ci di ko liggéeyal maa la ko wax insha allahu rabbi kon foofu la ñuy wàccee kàddu yi jëriñ lu ci jub yàlla la lu ci dëng suñu gàtt xam-xam ak bëgg nit ñi jariñu ak yéene moo ñu ci dugal lu ci dëng rek na ko boroom xam-xam yi jubbanti te xam ne kuy jéem di nabi la xëy na bis dana ñëw mu masaman waaye yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo def lépp lu mu def rek def ci ak mat waaye doomu aadama yàlla dindew ko mat asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu kon asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex